asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat ci mbégte mi ànd ak yéen ci seen émission ban la mooy waajal gàmmu fii ci Weer Wi TV mbokk yi waxoon naa la ni la kii ñuy préparé kii ñuy màggal kii ñuy tàntal nee naa la avant maam Cheikh Sidil Hadji Malick di ñëw gaynde dañ ko tàntal su ma la waxee gaynde lañ ko tàntal dina la jaaxal ñoom xam nga ban contexte lañ ko tàntalee mooy gaynde lu muy dundee kéwél gaynde lu muy dundee rabu àll yi muy war a lekk keroog gaynde yi dañuy fekk rabu àll yi ñu ne leen tey dañuy gàmmu duñ lekk tey lu tax ndax Moustapha gane na àdduna waaye Moustapha gane na àdduna waaye tey kenn du lekk kenn xam nga lu tax biir xiiful keroog biir yi dañoo njëkk gàmmu mooy biir yëpp suur këll bi amul benn biir bu xiif ñëpp suur këll ndax Moustapha gane na dañuy ñëw àdduna la mu indaale ci teraanga ci àdduna keroog ci guddi googu biir yëpp suur ndax mbokk yi xam nga ni kat bu la président de la république mbaa ku mën a doon ab buur ku mën a doon woola fas ne la bu subaa di nga ñëw ma teral la teraanga gu dul jeex te xam nga ni teraanga googu ba ngay dee dootul jeexati mbokk yi bu ñu la tegalee reer doo reer da ngay suur rawatina nag ki nga xam ne sa teraanga àdduna teraanga àllaaxira mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax géej gi jéeri ji gaynde yi du ñu lekkante picc yi naaw nga xam ne jaxaay yi tiim yeneen picc yi di leen dóor ñuy daanu mooy aigle yi du ñu laalal au moins dañoo bokk jotaay di waxtaan lan moo tax ñu ne Seydina Muhammad moo gane àdduna nga songu géej gi ñu ne géej gi noonu la amee de géej gi keroog bi nabi gane àdduna jën yi mag yi nga xam ne jën yi ndaw yi la ñuy dundee non dañ ne duñ leen laal tey ñu ne lan moo tax du ngeen ñu lekk ñu ne leen Seydina Muhammad gane na àdduna bu Moustapha ganee àdduna tey amul kenn ku am droit di lekk keneen ndax sax ñu dañoo xiiful buñ leen laalee tey bisub mbégte la bisub teraanga la bisub jàmm la bisub mbaax la mbaax moomu nag kenn moo ko waral mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom lay maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne min kulli wasfin hamidin haza afala tafdil rajaul baraya yawma musdaimi yàllaa ko jox ay teraanga yi nga xam ne amul kenn kum ko mës a dénk waaye yàllaa ko jox ay natt yoo xam ne amul kenn kum ko mës a nattoo natt yi lu mu métti surmonté na ko teraanga yi lu muy bari séddoo na ko ak ñun bu natt yi ñëwee mu yenu ko moom dund ko moom dong moom yeneen bi waaye bu teraanga yi ñëwee ñun ñoo koy dund ndax ñi ngi gàmm di dugg suñu avion di naaw di dugg suñu oto di dem dugg suñu bato di dem te moom xam nga ni ba muy jugee Màkka di dem Medinatul Munawwara wa min samani ayaami jaaba ala tilkal masafa